asalaamaaleykum mbokku internet yi safoo seen chaîne bi di KSTV dal leen ak jàmm seen émission prévention sanitaire comme ni ngeen koy amee chaque jour rek lépp lu ñeel wàllum Covid 19 ñu naan ko coronavirus fii ci suñu réew waaye tamit ci Afrique ak ci monde bi dinañ leen ko indil ngir gën leen mën a xamale lan mooy mbas mi nga xam te moo lëmbee àdduna bi waaye lan moo xam ni moom ngeen ko gën a mën a moytoo pour ngeen mucc ci. ci loolu dañuy tàmbali fii ci suñu réew Sénégal ndaxte jamono ji may wax ak yéen fii ci suñu réew ñi am corona bi mu ngi tolloog 1433 ñoo am corona bi fii ci suñu réew ñi nga xamante ni ñoo si wér mu ngi tolloog 493 ñi si ñàkk seen bakkan mu ngi tolloog 12 kenn lañ ci évacué maanaam moom la ñu delloo dëkkam ginnaaw ba mu ko sàkkoo te daal di mujj ñàkk bakkanam sax foofu. ñi nga xamante ni tamit ñoo nekk ci paj mi maanaam ñoo nekk ci hôpital yi ñu leen di faj mu ngi tolloog 927 gis ngeen loolu moo nekk fii ci suñu réew corona bi tolluwaayu corona bi waaye jamono ji may wax ak yéen tembe tamit 6 cas yi nga xamante ni maanaam 6 doomu aadama yi nga xamante ni ñu ngi urgence seen cas critique na ba ñu ngi urgence maanaam hôpital principal ak bu Fann ñooñu seen cas daal dina critique dañuy dellu ginnaaw tuuti ndax bu ñu ñëwee ci dimanche 3 mai 2020 ñu ngi amoon 67 cas positifs mu nekkoon 62 cas yi nga xam ne contact la ak 5 transmission communautaire mu nekkoon benn Yoff Diamniadio benn Thiès benn ak Touba ñaar. bu ñu ñëwee ci lundi 4 mai 2020 ñu ngi am 89 cas positifs 86 yi moo nekkoon cas contact 3 yi moo nekkoon transmission communautaire mu nekkoon Médina bu Dakar ñaar ak Mbour benn. bu ñu ñëwee si mardi 5 mai 2020 ñu ngi am 58 cas positifs mu nekk 54 yi moo nekk contact 4 yi moo nekk transmission communautaire mu nekk Médina bu Dakar fii benn Parcelles Assainies benn Guédiawaye benn ak Touba benn. bu ñu ñëwee tey jii nag ci mercredi bi 6 mai 2020 ñu ngi am 104 cas positifs mu nekk 100 yi moo nekk cas contact ak 4 yi nga xam ni transmission communautaire la mu ñu am benn Pikine benn Tali benn Sédhiou benn ak Vélingara benn mu ngi noonu mbokk internet yi gis ngeen cas communautaire yi waaye gis ngeen tey jii tamit nombre de cas positifs yi daal dina xaw a yéeg tuuti waaye nombre bi ñu testé moo yéeg moo tax mu daal di bëri. comme ni ma leen ko waxee sànq rek fii ci suñu réew ñu ngi am 6 yi nga xamante ni cas grave la ba ñu ngi urgence ci hôpital Fann ak ci hôpital principal. mu ngi noonu dañuy daal di jàll ci reportage du jour daal di dem xool ko ñëwaat waaye tey nag reportage bi ñu ngi ko jagleel ñi nga xamante ni ñoo am feebaru diabète parce que duñu nekk ci mbas mi nga xam ne moo lëmbee àdduna rek daal di fàtte ñi nga xamante ni tamit am nañ yeneen feebar yi nga xamante ni moom la ñuy dund ci loolu dañuy dem seetaan reportage bi daal di ñëwaat ci plateau bi. waaw traitement diabète boo ko xoolee diabète bi ñuy wax type 1 mooy bii dal ndaw ñi. boobu traitement am insulinothérapie la tudd maanaam kooku nga xam ne pancréas am mënatul produire il faut ñu remplacer li pancréas am doon produire donc kooku il faut ñu koy piquer insuline nag bëri na façon am na insuline rapide boo xam ne 3 fois la ñu koy def par jour am na insuline mixta par exemple am 2 fois la am na insuline lente et cetera bëri na façon am na sax léegi insuline basale nga xam nit ki benn yoon la koy jël par jour au même moment de la journée et benn yoon la boobu mooy insuline basale donc yooyu aussi ay traitement yu révolutionnaire la aussi yu baax yoo xam ne am na fii ci réew mi donc am na médecins yu bëri yoo xam ne xam nañ ko donc boobu mooy type 1. type 2 bi boobu d'abord régime bi mooy d'abord et ça damay ñaax samay mbokk fajkat yi ñu insister ci loolu régime bi. tey tollootuñu fu ñu naan nit ki da ngay def lii wàññi lii déedéet nit ki foo ñu jox ko fiche de régime def wan ko ñetti tableau ne ko tableau bii mooy aliment interdit li nga xam ne dañ la ko tere boisson sucrée ak pâtisserie ak dañ la ko tere lii mooy aliment à consommer ak modération mën nga ci lekk mais bu ci ëppal lu néew lii mooy li nga xam ne lu la neex lekk ci mooy ñoom ginaar boo dindee po baak jën et cetera donc loolu mooy li njëkk. ensuite activité physique maanaam di ko wax del waaxu pas del daagu del waaxu soo amee vélo d'appartement del vélo donc les sports endurance su ñu defee loolu d'abord su baaxee ñu bàyyi ko ci loolu su baaxul ñu dolli ñu jox ay doom
moom li ñuy wax antidiabétique oraux am na fii yu bare boo xoolee recommandation yëpp dañu ne première intention nañu def metformine donc nga jox ko metformine di ko suivre nag parce que suivi mënul ñàkk ci diabétique waaw. dégg ngeen ko bu baax ak docteur Gaye bu SAMU municipal ñu diabétique yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci kàddu yooyu ndaxte tamit dëgg la mbas mi lëmbee na àdduna waaye tamit jar na ñuy bàyyi xel bu baax ñi nga xamante ni ñu ngi souffrir beneen maladie bu bokkul ak coronavirus ñu bàyyi xel bu baax ndaxte jamono ji am na ñi nga xamante ni sax am naam ragal nañu dem hôpital wala am na ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk yu sori yi mënuñu ñëw seen rendez-vous yi parce que lan couvre-feu beeg yooyu noonu mënuñu génn fa nga xamante ni mënuñu dem si hôpital yi ñu bàyyi xel bu baax a baax ci loolu tamit. mu ngi noonu mbokku internet yi dañuy daal di jàll xuus rek dem ba Afrique ndaxte Afrique jamono ji may wax ak yéen ñi am corona bi mu ngi tolloog 49 338 ñi nga xam ne ñoo si wér mu ngi tolloog 16 465 ñi si ñàkk seen bakkan nag mu ngi tolloog 1912 loolu moo nekk chiffre bi nekk fii ci Afrique. bu ñu ñëwee nag ci monde bi ñi am corona bi jamono ji may wax ak yéen mu ngi tolloog 3 679 644 ñooñu ñoo am corona bi ñi nga xamante ni ñoo si wér mu ngi tolloog 1 205 571 ñi si ñàkk seen bakkan nag mu ngi tolloog 257 803 mu ngi noonu gis ngeen chiffres yi li ma leen di wax chaque jour rek day gën di yéeg ñu siy bàyyi xel bu baax ak mbas mi nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi doy waar trop ñu gën a yokk moytu gi si loolu prévention sanitaire la ñu wax dañuy daal di dem xool waa kër docteur la nga xam ne moom lañ teg pour ñu gën a moytu mbas mi nga xamante ni moo lëmbee àdduna bi parce que bu ñu nee prévention sanitaire di leen prévenir ba nga xam ne di ngeen gën a moytu feebar bi loolu mooy suñu yitte dañuy dem déglu waa kër docteur dicté yi. mbokk internetu KS TV xanaa rek ñu gën a respecté matukaay yi nga xamante ne moom la ministère de la santé teg ngir ñu mën a xeex mbas mi di coronavirus bokk na ci di raxas suñuy loxo ba mu set ak ndox ak saabu waaye it di utiliser li nga xamante ne mooy gel hydroalcoolique yi di taf suñuy bakkan ak suñu gémmiñ ak li nga xamante ne mooy mouchoir à jeter bu ñuy saqat wala bu ñuy tichooli bu ñu paree ci yooyu le mouchoir dal di koy sànni ci mbalit mi gën a respecté colinu masque yi waaye it distance bi nga xamante ne moom nañu tëral bu ñu nekkee ci lieu public toog suñuy kër ngir mën a xeex mbas mi di coronavirus ndax kat fagaru moo gën faju mbokku internet yi ñu bàyyi xel bu baax ci dicté waa kër docteur mu ngi nekk noonu ngeen doon dégg ci voix bi comme ni ñu koy waxee fagaru moo gën faju ñu bàyyi si xel bu baax a baax te jamono ji fépp foo leen di mën ci génn comme ni ñu koy waxee bu leen fàtte tamit di sol seeni masque ndaxte gis ngeen li may wax ci cas communautaire yi day gën di law te la fa nga koy amee doo ko sax xam ka ko am du xam fan la ko jëlee kon loo donc loo ko mën a moytoo rek nga moytoo ko te booy génn tamit na la farata génnee ndaxte li ci sopp nañ ci lu ci gën daal mooy nga toog sa kër te loolu noonu lépp la nga xamante ni moo ngi yaa ngi koy yëg sa yaram maanaam yaram buy tàng ak lépp lu mu mënti doon na nga woote ci numéro bi nga xam ne numéro vert bi nga xam ne moo di 800 00 50 50 wala nga woote ci SAMU 15 15 boo ci wootee ñoom dañ la fekk si ba fi nga nekk daal di la xool ba xam am nga corona bi am déet. mu ngi noonu mbokk internet yi loolu moo nekkoon seen émission prévention sanitaire di leen wax leen ngeen gën a yokk moytandiku gi ndaxte corona bi daal lëmb na àdduna bi jaaxal na askan wi yëpp ñu gën a yokk moytandiku gi am na solo di leen jaajëfal bu baax di leen jox dig daje ba samedi incha allah di jaajëfal ñëpp di jaajëfal sama équipe technique ba beneen incha allah.